auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw bin sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal defaru àddina ak àllaaxira fu waaye mën a nekk rek ñoo ngi leen siyaar yéen waa Darou Salam Chifahou. tey nag ñu ñëw ci saar wu am solo muy fatihatul kitab. Fatihatul kitab nag moom mooy tur yu ñëpp xam, waaye fatiha mi am na yeneen tur ndax dis na ko wooye sab'ul masaami muy juróom-ñaari ñaaral ndax saaru juróom-ñaari aaya la, ak des na ko wooye roqiyatu saar bi nga xam ne mooy saaru mocc wi. kon fatiha boobu ci julli ko du wér. fatiha mi tamit mooy buntu alxuraan. fatihatul kitab moom jeexal lay wax. fatiha nag lu am njëriñ la, muy juróom-ñaari aaya yi nag booy xool ñeenti aaya yi day tagg suñ borom tabaraka wa taala, waaye yeneen ñetti aaya tamit moom ak ñaan la ci jaamam yi. ñeenti aaya yi ci mujj daal ak ñaan la ci jaamam yi, waaye ñeenti aaya yi jiitu tamit nag ak tagg suñ borom la tabaraka wa taala. fatiha mi nag mooy lépp. fatiha juróom-ñaari nee nañ aayam yi ku koy jàng da nga mucc ci juróom-ñaari sawara yi, ndax sawara nag juróom-ñaari bunt la, àjjana di juróom-ñetti bunt. waaye boo ne alhamdulillahi rabbil alamina moom mucc nga ci sawara wu ñuy wax hawiya. boo ne arrahmani rahimi mucc nga ci sawara wu ñuy wax jahim. boo ne maliki yawmi diini mucc nga ci sawara wu ñuy wax sair. boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mucc nga ci sawara wu ñuy wax saqar. saqar woowee nag moom dafa metti, ndax moom la alxuraan di wax naan maa salakakum fi saqar. ñu naan xaalu lam nakun minal musallina wa lam nakun nut'imal miskin wa kunna naxuudu ma'al xaa'idina. moom sax la ñuy laaj naan yéen lu andi sawara yu ñuy wax saqar, ñu ne ñun dañoo nekkan àdduna daawuñu julli te dañoo nekk daawuñu leel ay miskin. kon saqar kuy jàng iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin da nga mucc ci sawara yu ñuy wax saqar. ihdina siraatal mustaqiima nag da nga mujj ci sawara yu ñuy wax alxutama. siraatal lazina an'amta alayhim da nga mucc ci sawara wu ñuy wax lazza. xayril maxdubi alayhim wala dalin da nga mucc ci sawara wu ñuy wax jahannama. kon juróom-ñaari aaya yi mooy aayaay fatiha. fatiha nag mooy lépp jullit bi. fatiha lu mu amul du dem. fatiha muy saar wu am njëriñ ci alxuraan. kon nag ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd woon wér, di leen ñaan ngeen abonné seen compte YouTube, di leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira yéen waa Darou Salam Chifahou. ñoo ngi leen siyaar baax fu waaye mën a nekk ci àdduna bi rek di leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira.